Salam alaikum yeen wa Sénégal ñu ñëw fi di ñëw dalal ci nga xamné modi maître Abdoulaye Wade l'ancien président sénégalais monsieur Abdoulaye Wade ñong lay nuyu sénégalais namon nañ la parce que ñong ñëw ci la li nga waxon ci élection yi gaay gis nañ ko monsieur Abdoulaye ñong lay nuyu wa len fay ñado di nuyu kenn kay sé 360 wa ñong lay fay gis na sen taxaw ci liguey bi di yeen journaliste deug la waye bien dama len ko wax dañ na waxe mak du fanan lan waxon nga ko de waye mi ngi ni confirmer aha eh bien Macky Sall waaw xam ngeen déjà ci élection waaw sa ci mu mag yeen ñepp xam ngeen ko xam nañ ko re mais ngeen deug sen tank rek xam nañ ko bax han xolal mako melne num turu sa amna ak bi num turu koy songo bon jonne ah bon jonne bon jonne genn burger des moignes do fa yeen ñepp tek nga sebul journaliste nga aha waaw sa ci yo xam le man xamoon nañ ko bi ya xolal ma xolal ben waram ñu tuddu ma di kenya wa ko lo ci wax nak ma di babla parce que ma di kenya mom genn na neena yow dang ko setan ma di kenya milare mi genné fi inverser ko ci politique ya xala ya xala de ra jambar de ma di kenya fu nga ne jambar de fu ne gëna ñu tora tora ah tora ba na de ebe ma di kenya fu mais 5 5 ma instant genné le ma 5 ba na det genné ma 5 ba na det tora ba xut magi songo sama wana songo mo xadane ay be mom 5 rek 4 legi yow idi do koy wax idi mom ndamal ka don ndamal ko jambar la jambar la top no mo se bam son way xam na ndako sacc don ci ay carte len ko yow legi boy ndaw yi nga gis ni voté xalé ndaw yi am no wax ndaw yi nek fouta ah fouta yeena no rep waxal na len ko ci sepere ci avancement da koy sacc mi ngi leer tak ngeen sen bet ko xena sama na wax ci bar nak sacc nako ben ngeen waye di ngeen mais yow Karim Wade loka sa do mi ngi ñëw de gaay na dégg olof gaara ba ñoo ngi nga xamne dégg na la moma gaana dégg olof man baay mais gën lo ñu mé ci ila foudé lo ñu mé nak ila foudé ah nax na le ila foudé nax na le nax na no bi yaa ah gor ñu jaajeu.